Voilà, c'est ça. Comme nous avons dit, rek bon yeen ñepp gis ngeen lu tax ñu tassé fi tay ndax té yalla bu mu bindé doomu adama daf ko bind ci lèr ak ci lab donc dafa bëgg lèr bobu ak lab bobu mu continue ba ci jannatu firdausa du question chrétien musulman non non humanité la ñun ñepp ben la ñu ko motax ñu taxaw fi pour xex ba yalla jëlé fi ñepp nga xamné ay sétané lañu té dinañ ko criminaliser fi au Sénégal parce que Sénégal yalla mo def mu nekk dekk goor yalla yi quoi. Yalla mo def mu nek dekk leer si Omar Foutiou Seigne Touba Baye Niass Baye Lay Omar Fout ñom ñep dal ñom ñep ak suñu goor yalla ak aksi daire ak lool yep dal soko dajale moy manam duñu wax ay question di ay paré guñu 11 billah mënuñu paré ci loolu wa mënuñu paré parce que yalla buñu bind musul bëgguñu paré loolu wala hakaza al umur kama khala al aq nahnu al yawm waqifin huna لكي نحارب ضد اللوطي اللوطي الذين لا يعني لا يبالون فيما في امر الله يعني هم يعني قصدهم يعني تدمير الاخول الشباب الاخول الافارقه وغير الافارقه ولكن سنجاهد سنكون ضدهم حتى يوم القيامه ان شاء الله ببركه سيد وجود وآله الطاهرين والسلام عليكم ورحمه الله انك جنس بي بنو ساكرفيي سونو ريو بنو ساكرفيي سونو ريو buñu nangu kenn kuñu duggal ci naka suñu nonu mag ñi fi neewon mam alhaji malik mam limamu lay ci fi lañ nekkon te def lepp dafa rafeton amon na ay jeune yu fi nekkon te lepp dafa rafeton kon nañ rafetal lepp lolu moy deug te buñu nang kenn kuñu sacrifier buñu nang kenn kuñu te way tay moy nakal wu bax bax mbir bu gor jigen tax nek na mbir mo xamantene mbir mu ñaaw la nek na mbir mo xamantene dafa yak société dafa yak askan dafa yak jiko te li nga xamantene yalla da fay mugal xétu lëmm jël suuf ëbëti ko ci kawam loolu duñ ko nangu mu mu am fi suñu fi suñu réew té lepp luñ ci mëna def mu taxaw dinañ ci wax liñu mën té ñu ngi lancer appel président de la république Macky Sall loi bi nga xamantene da ko nara voter ñu ngi koy ñaan li muy duggal assemblée bu mu fi amé té duñ ko fi nangu ndax so first I'm greeting everybody no all over the world without distinction of religion or nationality. So today, why we are here because as you know, that some part in this world, they want to, what they call it, give power to the homosexuality, give power to the badness, give power to the darkness, which is not good for our children, for our society, for our life. That's why today we stand to be, you know, a God soldier, Allah soldier against the homosexuality in this world. Because when the Almighty created this world, created the human, he created in the, you know, the, what the cleanness. So that cleanness must be to the heaven, to the paradise. So we human beings, we have to try, you know, to do more effort, you know, to, what they call it, to let the peace be everywhere. When I say peace, peace means that to respect the recommendation of the Almighty God who created, who want us to be on the right way. Because aside, we have the Satan companies who are trying to disturb our youth mentality. We will never accept that. We say, down to hell, those homosexuality and lesbian and with all kind of that organization, and down to people who are supporting them, you know. And we will say we are always ready to give our soul to just save the children's future. All right. Mil mo xamantene dafa yak société dafa yak askan ñu ngi ñaax jeune yi ndax goor jigen ciblé wul mak ciblé wul pa jeune lay ciblé ma ngi lance appel di wax jeune yi ko xamantene ñu ngi koy lam lamé mom lam du mom buñ ko am finn ci mom buñ xass bañ nan mom la nañ ko dakk nañ ko génné société nañ ko génné ci quartier bi ma ngi lance appel ñepp na buñ ko bay li ñi su xex bi dañ koy dem ba mu jox tak bu jëlé suñu bakkan sax yëm sax dañ ci dem ba mu jeex nak assalamu alaykum. Nous exigeons à l'Assemblée nationale de décréter une loi qui consiste à condamner fermement l'homosexualité. Ici, le Sénégal
Sénégal, nous avons des cultes traditionnels qui ne nous permettent pas d'accepter l'homosexualité au Sénégal. C'est ce que nous réclamons et nous exigeons à l'Assemblée nationale, encore une fois, d'établir une loi qui consiste à condamner tout acte de contre-nature, je voudrais dire, sans réserve. Voilà, c'est ce que nous voulons. Et ainsi, combattre l'homosexualité est un acte noble pour tout croyant. Merci beaucoup, c'est tout ce que j'avais à dire. Nous sommes pour faire affaire aux femmes. Nous sommes Maki yorul sunu kaddu bo gisé li rek nga xamné maki yorul sunu kaddu ñun nak duñu nangul li buluk tuux du fi am du am Sénégal jaral nañu sunu bokkan jaral nañu lepp jigen du mëna nek fi gor di jël lu bon di nan day sey ak moromam gor ana jikko bu rafet bi anamu kon jeunesse Sénégal man dam leen di ñaan héritage bi ngeen jëlé won ci ñom Cheikh Ahmadou Bamba ak mak yi fi nekkon bu len ko réeral wa salam fofu la ya assalamu alaykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu ñepp di ziar ñepp li waral sunu téway fi moy lo xamné yalla ko ñëk bañ ci alquran atatuna dhukrana min alalamin wa tadharuna ma khalaqa lakum min azwajikum yalla daf né daf ndax da ngeen di jël goor ñi di len def jabar bayyi seen jigen ñi nga xamné mom la len defal mu doon seen jabar lolu yalla ko ñëk téré ci kaw téré gogu yalla téré ko motax ñi fi tew ñëpp ay kilifa lañ bayyi seen occupation taxaw ci naaj wi depuis 10h ba légui yeguñu naaj wi kenen ku woté won ngir lenen lu jëm ci aduna duñ ñëw taxaw man c'est la première fois may taxaw ci ay manifestation c'est la première fois goor jigen nak amul benn diiné bu ko nangu doomu adama bu normal sax nanguuko doomu adama bu normal nanguuko yalla ba mu saké doomu adama fum sak ben goor sak na fa luma djuroom ñaari jigen ngir jigen baña manke bu jigen manke won doom adama am layu ne jigen dafa manke motax munu ñoo ñak dem ci goor ñi waye yalla sa bu bindé ben goor dina bindul ma djuroom ben jigen digal ñu mëna tak ba ñenti soxna ba ci wala lu ko gëna soufé kon goor jigen mom amut ben loi bu ko mëna nangu ci aduna salam alaykum wa rahmatullah mangi tuddu na fi sa djé tay dañoo am mbékté bu baaxa baax ñew nañ fi tay ji julluti Sénégal yépp tassé fi ngir bañ bénn mbir bo xamné diiné daf koy bañ askan bañ ko aada bañ ko moy goor jigen bi nga xamné yalla da ko sip haramal ko mo taxone ci jamono lot yalla depp souci jël joño ñoo ñepp ci monté gogu ñu doon def mu yoni jibril mu yëkëti souci ba ca kaw depp leen ci souf ba légui ñoo ngi riir kon képp ko xamné yaangi def goor jigen Good. Nouvelle ordre mondial wala benen lobby bu man di don ci aduna bi munu ta fexé ba fi ci Sénégal fi ci Sénégal goor jigen du fi mana dox di dagu num ko nexé di dugg ci marché yi di dugg ci supermarché yi num ko nexé ta ay yatt du ko fa fek goor jigen bu tok ci sa bir salle nak di fa dund sa goor jigen lola sa bop la ndax l'islam dañ ñu wala ta jël sa sou wala ta jass sa sou lañu wax bu len dugg ci bir nit ñi wala ngeen dugg ci bir neeng nit ñi wala seen kër yi di xol lañ fay dund waye lepp lo xam dañ ko genn ci eut bi minas shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi wal rasuli isa da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna allah yahulu bayna al mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun ñi ngi sante yalla bu baax di gili ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam di wuy ci nak gitaay bu tedd bi ndax alquran ci bopam mo ngi jangale yeen ñi nga xamne gem ngeen yalla wuy leen wote buñ leen oyé ci yalla ak yonent bi ta li ngeen o moy lo xamne day dundal sen xol lolo moy lan moy l'islam ñun l'islam kep mo mom lañ am kon nak buñ leen oyé ci l'islam buñ leen oyé ci yalla o leen ci yonent bi o leen ci l'islam wuy gi leen lolu mo sak taxaway yi mo waral xalé yi yep ndaw yi yep fab seeni bagage xey sol seen bubu ñew wuy ci fi ta li nak serigne touba dañ ko jangalon ndax ñaanon na yalla ne ko yalla jikko ju tedd gi nga xamne mom la l'islam bëgg la bëgg nga may ñuko nga may ko julit ñëpp dan ne yalla wahab lana makarim al akhlaqi ma tahabubi bila shiqaqi dan ñuy jangati mi ne de len jihad ak bakkan ndax li jihad la kep ku ñew fi xamal ni di nga jihad nga def ndax da nga jaayante yeen ñi ñëpp ku ci nekk waron nga xey am fo xey waron nga xey dem ci say aajo dem ci say yitte waye nga bayiko ñew wuy ci l'islam kon na ngeen xamne li jihad la kep ko xamne ne nga ëlëk suma fekke won jamono sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam bu saaba yi di xex damay and ak ñom tay nga fekke li ñu otel suñu magni muy and sa mu jikko yi
sedd ne sama yoon nekku ci yow l'islam ñorula kon nak ñi ngi sante yalla serigne touba daf ñoo jangalon ne rumu jihad nafsi ya ikhwani falakum khadan bihi aljinani yeen mbokki talibe yeen mbokki julidi na ngeen di jihad ak seen bakkan ndax jihad gi ngeen di jihad ak seen bakkan alek suñu borom aljana la leni fay te li jihad la ndax di xex ngir yekati kaddu l'islam lolu moy jihad tawa kalimatul lisina kafaru hiya sufla wa kalimatul lahi hiya alulya wallahu asun hakim batub yalla moy dem ci kaw batub ñi nga xamé ni ay yéfer lañ bénn kaddu guñ fi mësa wax ki souf lañ jëm dé yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahim ñom dañu bëgg fay lér ak yalla yalla néna ma bañ sama ak lér sama l'islam sama alquran sama kaddu man yalla day fété kaw ba adunaay tukki du ngeen am ndam l'islam ay am ndam l'islam ay am ndam l'islam ay am ndam kon nak nañ xamné ñun suñ dundu ak suñu dé suñu lek ak suñu nan lepp l'islam la wa man yadum ala jihad nafsi fa faizun inda ulul ramsi seigne touba neena kep ko saxti yi jihad ak sa bakkan de nga di xexal l'islam sa dund ak sa lepp ngay xexal l'islam ala yomal qiyam bo faato bu ngay tecc ci kursu bammel ngay texé jeunesse bi ma ngi len di wo jeune senegal ngeen bañ ngor jigen ndax baxul ci askan baxul ci diine baxul ci santé ngor jigen baxul ñi ngi ni ñom baxul sax ci seen santé ñom baxul ci sen santé ñom goor jigen ni sax ñoko gëna xam ay malade mental lañ c'est des malades mentaux dañoo fébar diiné bëggulén kèn bëggulén yalla nañ yalla mussel ci goor jigen yon jeunesse yi da ngay na bañ na ngeen ko bañ tay bañ ko suba imam assane sar lool lay wax bëss bu nek néna yeen jeune sénégal yi na ngeen fexé ba li bu len ko nangu aduna bu len ko nangu alakhirah bañ len ko ba sen souf la la dernier souf na ngeen ko bañ goor jigen yalla nañ yalla jappalé ñu bañ goor jigen mi nga xamné moy rewum serigne touba di rewum serigne alhaji malik si rewum serigne ndiassan di rewum baye ñass duñ ko nangu fi ci rewmi bu suñu bakkan lañu jaral li waral mbolo mi yépp jog bayyi seen yité xam ngeen né du ak nen mouvement lgbtq xawma lañ koy tuddé duñu ko nangu muy goor jigen ak lesbienne ak benen bu mandi doon duñ ko nangu duñ ko massa nangu ci aduna dégg na nak président états-unis man mako déglu ci benn discours constitution dal leni dépénaliser do duñu dimbalé bép réew bo xamné ci ndimbal nga fassiyéné dundu ki lay dimbalé sa bu téyé loxam nga dé même ludul gor jigen waru ñoo nangu di sakku ay ndimbal ci yenen réew ngir dundu suñu dundu ñoko wara yoral suñu bop bét peuple bu mandi doon yalla néna lañ wara dundé def nako ci seen souf suñ souf yi lañ wara dundé mi ngi fi buñ nango liggéey gëm suñ bop sin bo arriératé 40 ans ci ginaaw dafa sous-développé won dem na ba développer bop té États-Unis mënu ci dara benen réew mënu ci jara bañu muju nara nek première puissance mondiale lool kenn ku nek xam nako té ñom ci pays sous-développé yi lañ tollon kon nak Sénégal mi ngi non réew taw la waye réew mu am jom lañ réew mu am détermination lañ réew mu gëm seen bop lañ nañu xamné réew mu mën di ñëw ak fu mën di joggé mënu ñoo imposer goor jigéenu salaamu alaykum wa rahmatullah bu ngay tecc ci kursu bammel ngay texé kon nak yeen ñi tew fi fep na ngeen xamné l'islam ngeen xéxal l'islam leen fi indi yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam leen fi indi alquran mo leen fi indi kon nak li ñu def ëllëg yowmal qiyam suñu borom dañ ci fay duggu aljanna tawallahu yad'u ila daris salami wa yahdi man yashaa ila sirati mustaqim in uridu ila l'islam mastata'tu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh na waxtu bi dafa xat man limay wax moy li ko andi ak lañ ci djublu la ko andi nak moy référendum bi nga xamantene mosu ñoo gis référendum yu and ak ay point ben point lañ ci xamone ndax tay so andé ci point bi ando ci point bé xamo loy voter ndax bo voter wi and nga ci lepp ben ñaar nak lañ ci djublu moy suñu borom daf ñu diggal ñu yok xet sallallahu alayhi wasallam waye goor yi buñ tambalé di and ñom seen biir ana jur fal lay amati jigen ñi buñu andété seen biir ana jur fal lay amati kon nak na ñepp yew ku ci duggul bu ko sax xalaatati ku ci xas duggu nak na nga lijeenti sa bop en passeport diplomatique bu de ñom liñ lay gëmlo deug la nañ la assurer sa aduna sa sécurité nga genn ci réew mi wa salaam goor de ce goor na jigen de ce jigen na ñama tous te goor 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 jigen na jigen na xali am fini gañ gañ ñu sey ñu dem no ñu do lu sax